Bienvenue dans votre émission Fortifie-toi et prends courage. Présenté par le pasteur Malik Diop. Salam alaikum, samay mbokk, bonjour, chers amis, frères et sœurs. Bienvenue dans votre émission Fortifie-toi et prends courage. Dal leen ak jàmm ci seen émission farlu leen am leen Pastef te jëm sa kanam. Donc tey jii ci suba ma ñëwaat ngir séddoowaat ak yéen beneen encouragement, partager avec vous un autre encouragement, une exhortation. Vraiment, aujourd'hui, je veux parler du pardon. Pardonner n'est pas une option pour le chrétien, pour le disciple, c'est un commandement. Maanaam baal du tànneef du lu ñuy tànn ngir taalibe bi waaye ndigal la lu ñu borom bi jox te mu nekk lu am solo. Kon dinaa ci wax tuuti, je vais parler un peu de notre devoir en tant que des disciples ni ki ay taalibe et ça suñu wareef si ñu baale du ab tànneef, ndigal la te dañ ko war a wéyee ndaxte loolu lañu Yeesu woo, loolu lañu wante, loolu lañu xamal, loolu lañu jàngal te loolu lañu jox ndigal ngir ñu def ko. Donc c'est à cela que le Seigneur nous appelle, c'est cela qu'il nous a enseigné, mais aussi c'est un commandement qu'il nous a donné, c'est un exemple. Il a dit: je vous ai laissé un exemple, faites comme j'ai fait pour vous. Il nous a pardonné, il a pardonné à ses disciples, il a pardonné en tout cas les péchés et il nous a réconciliés avec notre Seigneur. Mu baal ñu suñu ay bàkkaar te mu jubale waat ñu ak yàlla suñu borom. Donc qui pense pardon pense amour. Qui pense amour pense Dieu, parce que la parole nous dit Dieu est amour. Dans 1 Jean chapitre 4 verset 8 si benn Yowaana daf ñuy wax ni yàlla mbëggeel la. Pour ne citer que ça, Dieu est amour. Donc qui pense pardon pense Dieu. Qui pense amour pense pardon. Qui pense pardon pense amour. Le pardon est indispensable dans toutes nos relations. Maanaam baal lu mënta ñàkk la si suñu ay diggante yépp. Baal dafa mel ni essence si biir oto, faw mu am ci kenn mënu ci dara te si loolu lañu borom bi wax. Ma jël juste benn exemple balaa may gën a xóotal si Actes chapitre 7, n'est-ce pas, verset yooyu jëm suuf. ñu ngi gis ki nga xamante ne moom mooy Étienne, taalibe boobu nga xamante ne dañ ko sosaloon te di ko rey, sànni ko ay xeer ba mu ñàkk bakkanam. Étienne, le disciple, en tout cas qui a été lapidé. Mais nous voyons dans Actes chapitre 7 la lapidation de Étienne. Mais ce qu'on peut retenir vraiment en tant que disciple, c'est la réaction de Étienne lors de sa lapidation. Il est transcrit que ce dernier s'écria: Seigneur, il leur dit, Seigneur, ne leur impute pas ce péché. Et après ces paroles, il s'endormit. Étienne wax ni borom bi yàlla bu leen bindal bàkkaar bi, bu leen teg bàkkaar bi, te gannaaw loolu mu faatu. Il s'endormit dans la paix du Seigneur. Maanaam baal boobu leen Étienne baal dafa tax mu nelaw ci jàmm, et ça c'est important. Kon baal dafay maye jàmm, dafay joxe jàmm. Le pardon nous donne la paix. Parfois les gens pensent combien de fois la ñu war a baal, ñaata yoon la ñu war a baal, mais le Seigneur ne nous a pas dit de citer, en tout cas ne nous a pas fait defaluñu wax dëgg yàlla benn liste ñaata yoon ak yenn bàkkaar la ñu war a baal wala yenn tooñ la ñu baal. daf ñu war a wax baal leen ñépp ñi leen di tooñ, ñi leen yàlla seen baay baale seeni tooñ. Pardonnez à tous ceux qui vous ont offensé comme votre Père céleste vous a pardonné vos offenses. Pardonnez vous aussi, baal leen ñi leen di tooñ. Donc mu nekk lu am solo, comme je l'ai dit tout à l'heure, qui pense pardon pense amour, qui pense amour pense Dieu. Combien de problèmes, de ruptures, de vies brisées, de familles divisées, de conflits qui déchirent des foyers, de communautés, des tribus et même des peuples. ñaata ñàkk baal yi nga xam ne dafay xaajale ay dund, xaajale ay famille, ay njaboot, ay kër, ay réew, ay njaboot yu tàqalikoo, ay xeet yu tàqalikoo, ay réew sax yu tasaaroo ndax ñàkk baal. Le refus de pardonner provoque des désordres, des déséquilibres profonds. Donc ñàkk baal dafay indi ay désordres
dafay indi ay vraiment ay déséquilibre yu xóot a xóot, dafay indi sax ay feebar, dafay indi lu bëre dëgg-dëgg ci dundu nit ñi, ci seen xel ak ci seen xol, mais itamit ak ci seen yaram. te ñu bañ a fàtte ni dafay jur lu bëree bëre li nga xamante ni lu bëre yu xew tey jii ci suñu jamono ñàkk baal moo koy indi. C'est le refus de pardonner qui amène ces choses-là. Mais je vais juste essayer de parler un peu du pardon sur 3 ou 4 points en tout cas. Le pardon, qu'est-ce que ça fait? Lan la baal di tekki ak lan lay def? Baal mooy pardonner, c'est éloigner, faire disparaître, effacer, dafay fomp. kii maanaam baal dafay tekki soreel, fomp, fàtte. Donc loolu mooy li am solo, c'est ça que ça signifie. dafay libérer. lii yonent yàlla Daawuda bindoon ci Psaume mu ni l'Éternel éloigne de nous nos transgressions, maanaam yàlla soreel ñu suñu ay mooy, suñu ay bàkkaar. kon loolu dafay bu ñu ko baalee daf koy soreel. daf ñuy sellal aussi. L'autre point, c'est purifier. Purifier mooy sellal, baal mooy sellal. Rendre propre mooy dafay setal, dafay sellal, dafay tekki itamit setal. Yeesu si ñu xoolee si kéemaan bi Yeesu defoon si gaana gi nga xam ne daf ko wéraloon, bi mu ba gaana gi ne borom bi Yeesu mën nga ma wéral soo ko bëggee, tu peux le lépreux disait au Seigneur Jésus, si tu le veux tu peux me purifier. Et le Seigneur Jésus lui disait, je le veux, sois pur. maanaam sell googu dafay loolu la ñuy yaramu waa ji selle noonu wér ba dara amatul woon benn góomu gaana. noonu la ñuy def bàkkaar, noonu la ñuy baal noonu lay def si ñun. bu ñu baalee yàlla, bu ñu baalee daf ñuy sellal. te ñun itamit bu ñu baalee nit dañ ko war a noonu la war a mel si ñun. la fa nekkoon ñëpp dafa war a jóge. warul nekk baalu ñàkk pexe. kon mu nekk lu am solo. justifier, être vu juste, dañ ngay gis nit ki comme ku jub. donc ki nga xamante ni baal boobu daf leen jubale te dafay joxe jàmm. dañuy am jàmm ak suñu diggante ak ki nga xamante dañ ko baal. ni ñu amee jàmm suñu diggante ak yàlla bi nga xamante ni baal nañu suñuy bàkkaar jaarale ko ci almasi bi Yeesu. donc mu nekk lu am solo ñu bañ a fàtte ni yàlla mbëggeel la. ne pas oublier que Dieu est amour. Pardonner veut dire aussi réconcilier. maanaam baal dafay tekki itamit jubale. te ci foofu laay gën a taxaw. Ça veut dire réconcilier. Dans notre langage, dans notre culture, dans notre nature, on a l'habitude de pardonner mais pas oublier. dañuy faral di baal waaye duñu fàtte. dinañu faral di wax ni man de baal naa ko waaye nag dootu suñu diggante dootu melati na mu meloon ak moom. dootuma demati këram, dootuma ko mayati mu ñëw sama kër, la ma ko mayoon dootuma ko may. Est-ce que dëgg-dëgg loolu baal? Nous avons l'habitude de dire que ok, je le pardonne, mais notre relation ne sera plus comme avant. Je ne vais plus chez lui, je ne vais plus lui ouvrir mes portes, je ne vais plus m'asseoir avec lui. Est-ce que vraiment on a pardonné? Parce que quand on pardonne, on oublie. Quand Dieu pardonne, il efface. yàlla dafay fomp suñu ay bàkkaar. suñ ko tooñee bu ñu baal daf koy fomp. waaye ñun est-ce que bu ñu baalee wax ni baal naa ko waaye dootuma dem ci moom, kon est-ce que ndax baal boobu dëgg-dëgg baal bu dëggu la? donc c'est très important. dañuy jubale. bu ñu baalee yàlla, bu ñu baalee daf ñuy jubale ak moom. Et c'est ce que Jésus a fait. Il nous a réconciliés. Il nous a pardonné, mais il nous a réconciliés avec Dieu. yàlla bi mu ñu baalee tëjaluñu ay buntam. parce que yàlla mënoon nañu wax ni baal naa leen waaye du ngeen dugg sama àjjana, du ngeen nekkaat ak man. Et nous voyons bien sûr ce que le Seigneur Jésus a fait pour nous, pour ses disciples. Il nous a réconciliés avec Dieu. Mais qu'est-ce qu'il a dit? Mangidem, je m'en vais vous préparer une place, et quand j'aurai fini, je reviendrai vous chercher afin que là où je suis, vous y soyez aussi. dinaa dem defal leen bërëb ba nga xamante ni su ma dellu see dinaa ñëw jëleen ba fa ma nekk yéen itamit ngeen nekk fa ak ñun. xam nañ ni baal bi problème bi jafe-jafe bi moo doon ñàkk place bi ñu amoon ci jotaay yàlla, maanaam aljana. ndaxte Adama ak Awa bi ñu bàkkaare yàlla fi leen génne aljana. kon soxla woon nañu almasi bi ñëw jubalewaat ñu ak yàlla, delloowaat ñu ci place yàlla. kon li ma ci bëgg wax mooy yàlla bi mu ñu baalee, gannaaw bi mu ñu baalee, deful ni ñuy faral def. baal naa ko mais dootuma dem këram wala dootul ñëw ci man. yàlla defeewul noonu. donc dafay ñëw ci ñun, daf ñu ubbil ay buntam te daf ñuy waajal encore àjjana ngir wan ñu dëgg-dëgg mbëggeelam, ngir firndeel ñu mbëggeelam. moo tax ma ni kuy xalaat baal
yaa ngi xalaat mbëggeel. kuy xalaat mbëggeel yaa ngi xalaat yàlla, ndaxte yàlla dafa fees dell ak mbëggeelam malgré liñ koy nit ñi di def, tooñ, bàkkaar. Gis nañu tey jamono ji ni nit ñi saxee ci bàkkaar, fonk bàkkaar, bëgg bàkkaar, mais teewul ne yàlla mu ngi sotti tawam ci xeet yépp. Yàlla mu ngi indi ngelawu dundam ci nit ñëpp. Yàlla mu ngi toppatoo nit ñëpp. kon yàlla mooy firndey mbëggeel bu dëggu. te kon suñu bëggee nit, buñ ko tooñee wala bu ñu tooñee ñu baal ko, waruñu tëj suñu ay bunt, dañu ko war a wanaat, gën a fësal suñu mbëggeel. te loolu la ñu borom bi Yeesu wax. C'est ce que le Seigneur Jésus nous dit en tant que ses disciples. C'est ce qu'il nous donne comme commandement en tant que ses disciples. Ce n'est pas une option, c'est un commandement. maanaam du tànneef, damay tànn baal wala ma tànn bañ a baal. déedéet, ni ki taalibe, je dis en tant que disciple, ni ki taalibe yi Insa Almasi bi ab ndigal la ngir ñu baal ku ñu mënti toon ak nu mu mënti tool ak nu mu mënti demee. bi ñuy daaj borom bi Yeesu ci bant ba, kon yóbbu woon nañ ko ci dee, mais terewul ci waxtu woowu ci jamono jooju lan la def? la mu wax mooy yàlla baal leen ndaxte xamuñu li ñuy def. kon ñun itamit ci loolu la ñu woo, bàyyil naa leen ndigal, bàyyil naa leen royukaay ngeen def ni ma defee. ni mu baalee nañu baale noonu, ni mu bëggee nañu bëggee noonu, ni mu sàmmee, ni mu fonkee, ni mu yërëmee nañu yërëmee noonu nit ñi. ci loolu la ñu borom bi woo. c'est à cela que le Seigneur nous appelle. Comme il a pardonné, nous devons pardonner ainsi. Comme il a aimé, nous devons aimer. Comme il a eu compassion, nous devons avoir compassion envers les gens. Et donc, juste dire que le pardon, c'est la réconciliation. On ne peut pas pardonner et ne pas être réconcilié. Parfois, on a l'habitude de dire que je le pardonne, mais notre relation ne sera plus comme avant. Je ne vais plus le fréquenter, ceci, cela. Mais quand je réfléchis, quand on pense à cela, est-ce que c'est comme ça que Dieu nous a pardonné? Est-ce que le pardon de Dieu vis-à-vis de nous, c'est comme ça? Dieu, il nous a pardonné, mais en nous pardonnant, il nous a encore montré la grandeur de son amour. Il nous a encore ouvert les portes pour nous amener à nous. Il a effacé et oublié nos transgressions, nos péchés. Et c'est à cela qu'il nous appelle. Et c'est à cela que nous pouvons avoir la paix. Et sans oublier que le refus de pardonner nous ôte notre paix. Elle nous ôte notre joie de vivre. Le refus de pardonner, effacer, oublier, c'est ça le pardon. Comme Dieu, en tant que des disciples, nous devons pardonner comme Dieu nous pardonne. Dieu, quand il nous pardonne, il efface, il oublie. La Bible nous dit, il ne se rappelle, je me souviendrai plus de vos transgressions. C'est Dieu qui a dit. Yàlla moo wax ne su ma leen baalee dootuma sax fàttalikooti. Yàlla du fàtte. Dieu n'oublie pas, mais il dit du ma ko fàttalikooti. Dootuma fàttaliku seen ay tooñ, seen ay moy. Et c'est à cela que le Seigneur nous appelle à pardonner et à oublier. Ouvrir les portes de l'amour. Montrer encore notre amour à ces personnes qui nous ont offensés. C'est ce que le Seigneur nous demande de faire et c'est ce qu'il a fait pour nous. Et pour finir, de dire que la parole encore du Seigneur en tant que disciple qui nous dit nous devons demeurer en lui et que si nous demeurons en lui et que ses paroles demeurent en nous, nous sommes vraiment ses disciples. Il nous dit, pardonnez-vous mutuellement comme Dieu vous a pardonné en Christ. C'est ce que le Seigneur dit. Pardonnez-vous mutuellement comme Dieu nous a pardonné en Christ. C'est à cela qu'il nous appelle. C'est mon exhortation. Je sais que c'est pas chose facile. Pardonner, effacer, oublier, mais si loolu lañu borom bi woo, c'est possible parce que le Seigneur nous le demande. Si le Seigneur nous le demande, c'est parce que nous pouvons le faire par son Esprit Saint. Suñ ko borom bi waxee nañu baal, fàtte, ubbil ki ñu tooñoon ay buntu, wanaat ko mbëggeel. Lépp luñ ko daan defal balaa ñu doon am jafe-jafe, balaa ñu doon am problème suñu diggante, ñu yokk ko, ñu ful ko. Tout ce qu'on faisait pour cette personne-là avant qu'il y ait ce problème entre nous, quand nous le pardonnons, nous oublions, nous effaçons, nous devons même doubler cela parce que c'est l'amour à l'exemple, le pardon à l'exemple de notre Seigneur. Et c'est à cela que nous sommes appelés. Que le Seigneur vous bénisse, nañu yàlla sàmm, barkeel leen, te ma fàttaliwaat leen que c'est une vie de combat. Suñu dundum xare la. Le Seigneur nous appelle à persévérer, à vivre dans la persévérance. Borom daf ñu woo ngir ñu dëgërlu, ngir ñu xare, ngir ñu jafandu, ngir ñu mën a dem ci kanam, ngir ñu mën a agsi ci moom. Donc c'est pourquoi je dis encore cela. Le disciple, le vrai disciple, lui, il sera éprouvé. Mais dans les épreuves, il fera ses preuves. Taalibe bi dëgg bi dinañ ko
dina nekk ci ay jafe-jafe dinañ ko nattu dina nekk ci ay jafe-jafe yu metti yu tar waaye ci biir jafe-jafe yooyu dafay wane dëgg-dëgg pasteefam ci borom bi te yàlla dina ko taxaw ba mu génn ci jafe-jafe yooyu na leen yàlla sàmm barkeel leen seen mbokk seen xarit seen soppe Malick Diop ci suñu ay émission suñu yaakaar rawatina pàcc bi nga xamante ni mooy xiirtal leen ñaax leen ci ngeen am pasteef te jëm ca kanam na leen yàlla sàmm barkeel leen sàmm ñu barkeel ñu def jàmm ci suñu réew defal leen jàmm jërë ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen émission fortifie-toi et prends courage dans le Seigneur. Alors, après avoir regardé ces enseignements, ces vidéos, ces exhortations, nous vous encourageons à aimer, à partager avec vos bien-aimés dans le Seigneur qui n'ont pas encore grandi dans le Seigneur, où qu'ils soient, vous pouvez partager avec eux. Ce qui concerne vos questions, vous pouvez nous poser vos questions sur WhatsApp. Si vous voulez aussi, vous pouvez les poser sur commentaires et on va essayer de répondre à vos différentes questions. Et si vous avez un sujet qui vous tient à cœur, que vous voulez que nous développons, que j'apporte des réponses bibliques selon ces sujets-là aussi, vous pouvez me contacter en privé, me donner ces sujets et je vais prendre le temps d'étudier ce que la Bible dit sur ces différents sujets et apporter une réponse si vous le voulez directement. Mais si c'est un sujet très important qui peut édifier, encourager d'autres personnes aussi, nous allons en faire d'autres émissions et les partager pour que tout le monde puisse bénéficier de cela. Merci beaucoup, que le Seigneur vous bénisse.